أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki groupe Academia Tasawuf ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax fas yéene dellusiwaat ak yéen comme niñ ko baaxoo defee ci altine jot incha allahu ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne niñ ko xamee mooy jëm ci fànnu tasawuf muy téere bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la bu mat a jàng la waaye bu mat di muraajaxa la baree bari la ndax bari na ay seesaw yoo xam ne saa yoo ko jàngee rek gisaat ci lu yees loo xam ne bokkut ak ci yoonu njëkk ba nga jaaroon ndax baat yiñ ko sëriñ bi bindee baat yi yomb la maanaam ni mu ko taalife ko ci baxar bu yomb baxar rajas mu ne fi baat yi mu ci jëfandikoo mu nekk baat yi yomb maanaam boo koy xool rek day mel la nga koy xam waaye nag maanaam yi daa xóot a xóot jan ba nga xam ne maanaam bàyyi ko xel dëgg ak setantal dëgg mooy tax nga dégg ko mu ñëw tey ci al wird mu boole woon ko ci yi nga xam ne manes na cee dundal waxtu ba nga xam ne waxtu wi du sànk ci ak neen waaye du sànk ci lu dul yoon wirdu nag fii moom mu sàkkal ko buntu boppam daf ci yitte lool ngir ku nekk xam na ne tasawuf sëriñ yi nga xam ne ñoo fondement tarixa yi ci nekk daanaka ñoom ñëpp am nañ ay wirdu yoo xam ne dañ koo jagoo mu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu bàyyi ko seen digg ak seen borom buñ ne wirdu rek lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la te nit ki sàkkal ko waxtu sasoo ko waxtu jotee mu def ko loolu wird la moo xam julli la moo xam tudd yàlla la moo xam saraxe la moo xam koor la loolu sax dana ko wax ci njëlbéenu bunt bi incha allah waaye nag dafa mel ne lim jubloo wax fii dëgg-dëgg daal mooy wirdu yi nga xam ne moo baaxoo ànd ak tarixa yi di bàyyi ko ci sëriñ si nga xam ne ñoo ko fondement te mu bàyyi ko ci ni ma ko waxee léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuñ ko war a fonkee ak wàccuwaay bu mu war a am ak lan moo war doon cëslaayam loolu la bëgg a wax ndax jubluwaay bi rek mooy àggale nit ki ci diggam ak boromam àgg sa borom nag mooy fexe ba foo toog di wétli ko yàlla maanaam sa xel ak sa xol du jug mukk di xalam sa borom loolu mooy àgg ci yàlla ndax xol bi moom day def saa yoo xamante ni nit ki def na lu mu war a def day am taas bu ñuul bu muy def ci xolam taas yooyu nag mooy dox diggam ak basira bi mu war a am ba connexion bi war a dox diggam ak boromam du am na mu war a amee wirdu yi ni nga xam ne borom tarixe ñoo ko sàkk di wane ni nit ki ginnaaw bu defee ay fartaam ba noppi war naa sàkk waxtu yoo xam ne day toog teewlu ànd ak sell ak laab ci jëmmam ak barabam teewlu boromam di ko tudd yàlla googu yi di doon ay tombi leer di raxas xolam bu defee day dem ba xolam waxtu bu nekk day daj suñ borom ci waxtu bu nekk day ne ci xelam day ne ci yàlla loolu tax mu neen lu am solo loo xam ne lu mat a fonk la te bañ koo sabantal comme ni ko ñu bari jàpp ne rek xëy na ñu koy def dañuy woote ak egg ci yàlla wala dañuy woote ak ragal yàlla wala dañuy woote waaye ku nekk war naa jéem di ko def ndax tudd yàlla daa bari lu ci nekk ci njariñ yoo xam ne lu ci ëpp mënee su koo leeral lu dul ki koy tudd rek moo koy yëg daanaka mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moom la yàlla wax ne dee leen ko def lu bari waskurullaha zikran kathiran mu tàmbalee bunt bi ci ne amma isa jaxilta ndaal dem réere nga sa'nal wird mbirum wird faalam xamal bi annahu ci nako moom wirdukat azimul qasdi aji màgg ab jubluwaay la nee na yow mi nga xam na ngay dégg wird te xamoo dëgg-dëgg lan mooy wird nga xam na nga koo réere daal gis nga nit ñi yor seen ko di wird gis nga ñuy tudd naa wirdu tijaan gis nga naa wirdu murid gis nga ñu naa wirdu nangam waaye daal jéemoo ko yittewoo jéemoo ko xam nga xam ne yow daal dara loo mën a leeral ci wird amoo ko nee na maa ngi lay laabire nga xam ne wirdu day lu am solo la lu rëy la lu am jubluwaay bu rëy la lu am wàccuwaay bu rëy la ci lislaam itam nee na wàccuwaay bi nga xam ne moom la wirdu am lu mat a xam la ci ki nga xam ne daa réere wirdu ndax ñu bari mën nañ koy sabantal jàpp ne comme ni ma ko waxee léegi rek jàpp ne xëy na am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne buñ doonul mag waruñoo wirdu wala buñu àggut fenn fi ci sell waruñoo wirdu moom daal daa mel dañ ko jël cërale ko ñenn ñi rek bàyyi ko ñeneen ñi
nga xam ne ñi koy def sax daanaka day mel ne sëriñ si wala ustaas yi wala jàngalekat yi dañoo jàpp ne ñoo war a wérdu waaye ñu ci des ne seen liggéey ak seen commerce yi ñooy waruñoo wérdu waaye nag ne na nga xam ne wérdu daal lu rëy rëy la loo xam ne njariñam ak wàccuwaayam ak daye bi mu am lu rëy la mawqixu tabbikaayam fi sarxi ci sariya min ajalli mawaqixil qurabi mi ngi bokk ci gën jaam màgg ci tabbiwaayu jaamu yàlla yi hindal kulli fa képp bu ko waxee mooy ci sëriñi tasawuf bi la jubla wax ne ñoom ñëpp day maase nañ ci wax ne place bi wirdu am ci sariya ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi bu fekkoon ne dañ leen di classé naan jaamu yàlla gi moo gën gee ci topp wala gi moo ne ci kii ne ci kaw gee ci topp kon ne wirdu ca place bu kawe place bu màgg la ci am bu fekkoon ne daal dañuy classé jaamu yàlla yi wirdu dina ci am classe bu rëy ndax wirdu mooy tudd yàlla te ku nekk xam ne tudd yàlla am na wàccuwaay bu rëy ci lislaam wax naa léegi ne moom rek lañ gis yàlla wax ne dee leen ko def lu bare nga na wutal ko lim yàlla itam waxaat ne bu ngeen ma dee tudd ma dee leen tudd wala bu ngeen ma dee fàttaliku ma dee leen fàttaliku faskuruni askurkum mu doon yu bare ci alxuraan yoo xam ne day wane dayo bi tudd yàlla am wane itam ne tudd yàlla moo gën a màggalu du moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne itam àdduna li fi nekk lépp lu am dansé la maanaam lu fi nekk lépp daal lu ñàkk solo la ba mu des tudd yàlla malxu addunya malxuna wa malxuna ma fiha illa dikrullah nga xam ne kon na ngay yëg wàccuwaay bi nga xam ne moom la tudd yàlla am ci biir sariya boo ko doon wutal barab bu muy teew wala classe bu muy teew kon ngay fekk ci classe yu kawe ngay fekk ne tudd yàlla place boobu lay amee moo tax mu ne wàccuwaay bi mu am ci sariya moom wird bokk na ci wàccuwaay yi gën a màgg ci mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo ne ci biir sariya waxadduhoo dëgg-dëggam mooy dëgg-dëgg wird hinda sawil ifaada fa waram njariñ ya say un dara la murattabun lu ñu toftale minal xibaada ci ak jaamu yàlla fii waxti yi ci waxtoom nee daal bu fekkoon daf laa bëgg a définir lan mooy wird dëgg-dëgg wird mooy lan nee na bu dee istilaax ci tasawuf ñoom bu ñu waxee wird liñ ci jublu mooy jaamu yàlla goo xam ne nga koo sas ko sa bopp wutal ko waxtu nga xam ne du farata ci yow jaamu yàlla gu ñu sopp nga xam du farata nga sasoo ko nag ba noppi itam sàkkal ko waxtu woo koy def loolu nag mën naa bañ doon tudd yàlla donc julli mën na koo doon nga xam ne da ngaa sàkk daal yow guddi gi saa yu ñëwee ba 3 heures jot wala 2 heures jot wala 4 heures jot di nga julli 4 rakk yoo xam ne wala di nga julli juróomi rakk yaa nga xam noo koy jullee daal loo xam ñaata rakk wala boo nga saxal ne bis sàngam kat danaa saraxe nangam wala kat man kat bis sàngam semaine bu nekk bis sàngam danaa ko wóor wala weer bu nekk bis sàngam danaa ko wóor wala boobu bis sàngam dana nangam bis bu jot danaa jàng nangam ci alxuraan wala bis bu jot danaa jàng nangam ci xasida gépp jaamu yàlla goo xam ne da nga koo sasoo di ko def wutal ko waxtu woo xam ne su ñëwee nga bàyyi lépp def ko loolu la ñuy wooye al wird loolu nag mën naa nekk tudd yàlla loolu lépp maanaam boo ko généralisé loolu mooy wird bu ko defee nag bu ñëwee ci biir tarixa yi ñu amaat yenn wirdu yoo xam ne boo bokkee ci tarixa sàngam dañ naan la wirdu yi kat mooy wirdu tarixa bi waxtu sàngam lañ koy def boo jullee suba lañ koy def ba keroog jant bi fenk mooy moxtaar bi boo ko defee am nay darur boo jullee takkusaan lañ koy def ba keroog jant bi so mooy moxtaaram ngoon mi loolu ci biir tarixa yi boo jëlee wirdu dañ la ko leeral ci waxtu ya nga war a def waaye gépp jaam yàlla koo xam ne sàkkal nga ko waxtu sasoo ko rek loolu wirdu lañ koy woowee su mastixaaquhoo topp ak xaroom ataa dikk na minal wurudi ci ak rot mooy minal wurudi ci wurudi gi bàyyi rot gi bàyyi ko ci maanaam araada almiyaa wurudan warada la ma bëgg wax dama juum maanaam araada warada almiyaa wurudan wala warada almaa wurudan al wurud gi firi ak rot moom la ñuy wax moo maanaam baat bi ci foofu la bàyyi ko dëgg-dëgg maanaam boo ko waxee ci loxatan li baat bi firi mooy rot day mel ne boo xoolee li muy firi ci islaax ak li muy firi ci loxa seen maxnaa yi boo ko bëggee boole du jafe ndax ki nga xam ne day dem fekk fa am ndox mu dem di rooti ku nekk xam ne lay root ngir jariñu waaye boo dee wérdi itam day mel ne yaa ngi root leer ak suñu borom di root ak tuyaabaam di root ak gën a jege ak su borom ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy gën a teewlu di ko gën a def ci wérdu di ko gën a baril
di gën a am leeru xol di gën a bari tuyaaba di gën a jege sa borom ni nga xamante ni saa yooyu loo gën a baagante ci teen bi di root di gën a bari ndox naka noonu loo gën a sax wér yu gën cee yàgg di gën a bari tuyaaba di gën a bari ak leer kon dalaa bëgg a jox baat bi fi mu jógee ci istilaahan mooy fi mu jógee ci loqatan mooy al wurud gi fi root am ndox waaye istilaahan nag ci tasawuf moom buñ ko waxee mooy jaamu yàlla goo sàkkal waxtu sasoo ko te du farata ci yow nga sasoo ko di ko def loolu mooy wérdu mu doon la am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ne fa kullu wirdin bépp wirdu yuridu boo xam ne dana rotal al murida aji namu ja al murida taalibe ba li xadratillaahi jëm ca péyub yàlla ba walan yaxiida ta du jànk nee na bépp wirdu boo xam ne daal mën naa àggale murid bi ca diggam ak boromam al murid nag buñ ko waxee fii liñ jublu mooy taalibe tasawuf rek mooy bépp taalib boo xam dafa suubu ci tariixa tasawuf yi ak fu mu ci mën a suuboo al murid lañ koy woowe loolu al tasawuf yëpp ñoo ci maase seeni taalibe muridullahi lañ leen di woowe mooy ñi nga xam ne ñoo namm yàlla war xam ne murid bi nga xam ne dafa namm boromam bépp wirdu boo xam ne mën na ko àggale ci yàlla wala boog mën na koo may la muy sàkku ci diggam ak boromam wirdu woowe rek fu mu ko mën a fekk mën na koo jëfandikoo loolu nag xëy na dégg-dégg ki nga xam ne moo taalif téere bi muy Sëriñ Tuubaa dégg-dégg bi mu am ci tasawuf ak bi mu am ci wirdu noonu mooy taxawaayam mooy jàpp na ne daal taalibe bi ak fu mu mën a bokk moo xam taalibe murid la comme niñ ko xamee wala taalibe xaadir la wala taalibe rijaal la jàpp na ne wépp wirdu boo xam ne jàpp na ne bu ko àggee mën na ko àggale ci boromam wirdu wooyu mën na koo jàpp donte bokkut sax ci jaarewul sax ci sëriñu borom wirdu wooyu moom loolu mooy dégg-déggam ci wàllu wirdu ndax sax na ci ñi nga xam ne ñoo ko jege woon wax na ne am na ñu ko jege woon ñoo xam ne ñenn ñi ay mbokkam lañ ñenn ñi ay magi taalibam lañ daana yëkkati yeneen wirdu yu bokkut ak wirdu yi nga xam ne moom la ko yàlla jox jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw am na ñoo xam ne wirdu xaadir la leen joxoon am ñoo xam ne dañ ko fekk bàyyi leen ko am ñoo xam ne wirdu tijaan la leen joxoon am ñoo xam ne dañ ko fekk bàyyi leen ko ba diirub lu ñu fi nekk wirdu yooyu dañ ko daan jëfandikoo ci ndigalam te teewut am na wirdul maquus boo xam ne nee na bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqsatan la manaama kon daa gis ne rek ne fépp foo xam ne nit a nga fay sàkk lu baax rek tamit bunt boo xam ne mën na ko àggale ci lu baax boobu baax na ndax seen gis-gis ci nit ak ci doomu aadama mooy fexe mu baax fexe mu jub fexe mu namm yàlla fexe muy xeeñ ci boromam fexe mu sóobu ci yoon mu koy àggale ci boromam foofu nag fu ñu gis ne mën na faa sóobu mën na faa sóobu ba àgg ci rek ak fu maa doon rek dañ ko koy daal di yéene jàpp ne yoon woo war na jàmmaa nekk moo tax mu ne ki na ma àgg ci yàlla daal wépp bu ngir duum gis jàpp ne war na ko mën a àggale ci yàlla bu mu ci am xel yaar ci sàmbaako moom wala dembaako moom waaye daa war a jàpp ne wirdu woowee rek mooy wirdu yi nga xam ne moo gën ci moom moo tax mu tëgg ci sax daal ne sawa un way yemoo la intama moo xam askanoon moom wirdu woowee ilal jilaani jëm ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nga xam ne ñëpp xam nañ ko tarixal xaadir yi siiw na ci àdduna fu ne dëkk Baxdaad Iran am ne ku doonoon ku yéeme ci xam-xam sariha ak xam-xamu xaqiiqa nga xam ne wax nañu fukki xam-xam ak ñett yoo xam da koo peegoon daan ci waxtaan ci xam-xam yëpp àggoon ci yàlla bañ ko woowee xutbul aarifina nga xam ne xeeti may yu nekk ci may yàlla yi wane na ko doon koo xam ne daal tarixa bi àgg na fépp mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani awintama wala ma askanoon li Ahmad Tijaani wala Cheikh Abul Abbas as-Sarif Cheikh Ahmad Tijaani nga xam ne moom itam àdduna bépp xam nañ ko tarixaam tisaaroo na fu ne doon koo xam ne itam wax nañ ne bi muy mokkal alxuraan boobu juróom-ñaari at la am bi muy def fatwa ci xam-xam yëpp ci xam-xam yi diine doon fiqh Malik xam ne ab Malik yi doon waaye bi muy def fatwa ci xam-xam yëpp wax nañ ne boobu fukk ak juróom-benn la am doon ko géeju ci xeetu may yàlla yi moom itam ku ñëpp xam la li tax sëriñ bi indi ñaari misaal yooyu nag tudd leen ñoom ñaar day ñi nga xam ne bi muy taalif téere bi ñoom ñaar ñoo gën a ràññeeku fii mu koy taalife mooy ci Sénégal rawat na ci Afrique ñaari tarixa yi ñu fi gën a xam mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak Cheikh Ahmad Tidiane moo tax mu jëleen ci misaal moo tax mu ne wirdu woo mën a jàpp tamit wirdu la mën a àggale ci yàlla rek wala boo xam ne sa nammeel mën na ca am wirdu woowee baax na moo xam wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani la mooy wirdu Xaadir wala bokk wirdu Cheikh Ahmad Tidiane ak Sharif boobu ci mën a doon rek baax na aw li siwaahuma wala ñeel ñeneen ñu dul ñoom minal aqtaabi ci kilifa yi is ngir kulluhum képp ñoom xatxaan ci lu dog mooy ci lu wér mooy ci lu benn werante xala sawaab ci ak jublañ nekk nee na sax wala weneen wirdu bu ma doon rek woo xam ne ci yeneen kilifa yi ci des
am na yeneen tarixa yu bëree bëri yoo xam ne nee na ñoom ñëpp ci ak njub lañ nekk ndax ñoom ñëpp li seen nammeel mooy tërbiya ruuxu nit ki ba leer gi nga xam ne moo war a dox diggam ak boromam mu koy am ndax nit ki taas yi ne ci xolam ci ak mooy yàlla ak ñàkk watndiku mooy lëndamal xolam ba xëy na diggante bi mu war a am connecté diggam ak boromam mën naa bañ a waaye yar gi ñu ko yar nag ci yar bakkanam tàggat ko ci jaamu yàlla ak xeeñ ci borom ak jéem koo jege loolu mooy àggale nit ki ba mu àgg ci li ñuy wax àgg yàlla ba yàlla wuññil ko ay kasfu yoo xam ne bokkut ak fi mu tolloon moo tax mu ne ñaari wirdu yu daal boo jël baax na wala yeneen wirdu yu ma doon wirdu saasali am na siddiqiya alxulwaaniya ak nasiriya yëpp wirdu yu bëree bëri la yoo xam ne ay tarixa yu bëri la waaye wirdu ma doon tam jàpp ne wirdu la yàggale ci yàlla rek wirdu wooy baax na moo tax mu ne fa kulluhum képp ci ñoom yadduhu dana woo al muridina taalibe ila taati rabbil ars jëm ci topp borom aras xaysuma jëlaa fu mu fi feeñe nee na ñoom ñëpp muy sëriñ soos yëpp nee na li doon seen yéene mooy woo murid yi nag buñ ko waxee li ma waxoon léegi rek mooy taalibe yi nga xam ne ay taalibe tasawuf lañ ak tarixa buñ mën a bokk ñoom la ñu woowee muridullah nee na képp ci ñoom ci sëriñ soosee yéeneem ak yitteem mooy jàpp ci loxo yi ñi nga xam ne ñoo ne ci wetam ñoo ne ci ginnaawam jëme leen ci jaamu yàlla teg leen ci itam yoon woo xam ne leen àggale seen borom moo tax ne ñoom ñëpp ci loolu la ñuy woote kon ñoom ñëpp ci ak njub lañ ne woon ñoom ñëpp itam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci alxuraan ak sunna ci lañ nekkoon moo tax mu ne kon koo ci jàpp rek baax na fa kulluhum képp ci ñoom yadduhu dana woote al muridina ila taat rabbil ars jëmee ci topp borom aras xaysuma jala bil istiqaamati ci ak njub kon fala tasxar bul reetaan ahadan kenn minhum ci ñoom wala tonkir bul weddi alayhim ci ñoom abadan ba faaw nee na ñoom ñëpp daal dañ leen woote teg ko ci istiqaama nag mooy sax ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale kon nee na bul dox di saboote kenn ci sëriñ soosé wala nga ci reetaan kenn li ñuy wax suxriya bokkut ak reetaan ni ñu ko xamee suxriya mooy feeñal ak tagg ci nit te fekk la nga jublu mooy di ko ŋàññi ak di ko xeeb te bu ñuy wax nga ne sin diw nga ay sin diw de tabarikàlla moom de masha Allah te fekk safaan ba nga jubloo wax am na fukk sëriñ bi waxee ci beneen téere bu mu tuddee al jawharun nafis di wax ne ishaaru tahsimin bi xasdi sammi suxriyatan sama ahlul hilmi maanaam waaye na ngay màggal nit ki te fekk la nga jublu mooy suufeel ko ŋàññe ko safaan ba nga jubloo wax loolu mooy suxriya loolu nag lu mat a wattu la lu mat a moytu la ndax day mel ne tarixa suuf yi dafa waroon a boole nit ñi ci ñu nekk benn ndax ñoo bokk li ñuy jëf mooy yar nit ki tarbiya ruuxam àggale ko ci yàlla def ko mu nekk ab jullit xaqan boo xam ne day sànq waxtam yëpp ci jaamu yàlla ak xeeñcu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñu nee ba tarixa yi nag ki nga bokkulu tarixa nga jàppee ko am noonu wala nga jàppee ko adversaire nga xam ne yow chrétien bi nga xam ne du ab jullit sax ci ni ma mën a misaale moom ngay gën a sawar a jaxasool ci ki nga xam ne dañ naan la ab tijaan la wala dañ naan la ab xaadir la wala dañ naan la ab murid la te yéen a waroon a mën a gën a jaxasoo ndax yéen a bokk aw yoon wu ngeen jaar mooy comme ni nga xam ne yoon yi jëm ci yàlla dafa bari lool ku nekk itam jaar ci wenn yoon woo xam ne jàpp nga ne yoon wi mooy aw nit ki ci yàlla te boo ko xoolee daanaka doo amuk wóote ay tur yi rek ñooy wóote waaye daanaka leneen li wóote bariwut kon fexe ba maanaam sëriñ bi nga xam ne moom nga jàpp ne mooy sa sëriñ ci wàllu tasawuf nga jàpp ko jàppin wa ca war waaye ñi ci des ñëpp itam nga jàpp ne ay yoon la ñu jëm ci yàlla yu wér yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp nga warmaat leen fonk leen boo ko mënee boole gi nga nekk sax nga boole ko soo ko mënul na nga yem ci ba nga nekk te fonk yi ci des yëpp waaye nag nee na di ci saboote benn ak di ci weddi benn mu ëpp naa def ndax mën naa waral sax sippiku ay jëf mën naa waral daal yu baree bari yoo xam ne ndax ay wali yu suñu borom lañ kon nee na ñoom ñëpp ci ak njub lañ nekkoon bu ci reetaan kenn bu ci weddi kenn mu ne wa asluhu cosaanam moom wird al wax yu mooy wax yi awil ilham wala ak yenkeewal yaxusuhu dana ko jagleel waaye xam naa ñu yem ci bayit bi ma njëkkoon a wax rek ndax damay bañ mu gudd waaye li mu bëgg a wax rek mooy wird na doon loo xam ne day bàyyi ko ci alxuraan ak sunna doon baat yoo xam ne ñëpp dañ koy xam nekkul nag ne baati arab rek moom lañu war a wird waaye daal li mu jublu wax mooy baat yoo xam ne moom ay baati jinne la ak yooyu ëpp na di wird ak di woo ndax jinne am mbindeef rek la mbindeef nag waroo toog di woo si moroom mbindeef
wérdu yi nga wér daal daa war a nekk wérdu boo xam ne ay alxuraan lay doon ak bàyyi ko ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam hadis comme niñ ko gisee ci wérdu tariqa tijaan wérdu murit ak wérdu yëpp waaye wérdu yoo xam ne nag day am ay baat yoo xam ne xamoo ko wala baat yoo xam ne day woo yeneen tur yoo xam ne ay rawaan ak jinne yooyu moom taxul ñuy wax donte nag woo turu yàlla yi nekkul ne ci arab donc lañ koy defee ndax am nañ yahudi am nañ ay turu yàlla yoo xam ne ci làkk yahud xabraani yi naka noonu chrétiens yi ci xabraani yi ci ñi nga xam ne ñu làkk xabraani yi yeneen làkk bu fekkee wóor na loolu turu yàlla la wérdu ko loolu dara nekku ci ndax dañoo wax ne imam Abu Hanifa dagana la na jàng alxuraan ci faris ci langue boo xam ne du langue arab ndax yàlla moo sàkk langue yëpp waaye daal li ngay wér dina nekk loo xam ne loo am cëslaay la ci alxuraan lu am cëslaay la ci sunna mu doon loo xam ne du doon ay baat yoo xam ne xamoo ko du doon baat yoo xam ne baati jëndal bu dee loolu rek wér woo jàpp rek te jëfe ko te yàlla tax te sàkk ngir sàkku teyaaba ak fas yéene àgg ci sa borom yàlla mën na laa defal la nga bëgg insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu